baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen nuyu bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen waa Siweul TV di sant yàlla di leen nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu waa Touba yëpp ak askanu murit ak jullit yëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di jox nuyoo bi nag sëñ Muntaxa Mbàkke bi fi nekk sëñ Touba di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér te ñu ànd ak moom liggéey bi muy nuyu nag waa Siweul bu baax di nuyu sëñ Mbàkke di nuyu sama xale yi mu bokkal plateau bi di nuyu waa internet ak télévision yi rajo yi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di nuyu na askanu Baye Fall ak képp kuy jullit ma di la siyaare sëñ si Modou Aminta Fall di ñaan yàlla yokk leeram te ki fi nekkal maam Seera Fall suñu borom kàttanal ko mi mën a ànd ak moom liggéey bi may sant yàlla di leen nuyu di dalal nag sama xale yu baax yi fii ci Siweul TV ñu fas yéene waxtaan nag si sëy yi mandi ceeg sama doom yi nag di Xadi Fall nekk si sama ndeyjoor Mbacco nekk si sama càmmooñ ñu fas yéene dugg nag si yéen ak yéen si waxtaanu sëy yi ndax dañ ne réeroo amul ñàkk waxtaan moo am kon Xadi Fall maa ngi leen bu baax di la siyaar di la dalal. macha allah jërëjëf Tante Soxna maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar bu baax. nuyu Mbacco. macha allah waaye tamit nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi suivre ci Siweul TV di nuyu ziar Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla fi lool te ànd ak dem di ñaanal Serigne Cheikh Fall Diop mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo suñu borom yokk ay leeram te tax yi ñoo koy ñaanal mu daje ak ngërëmal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tam ak ngërëmal Cheikh Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasuul. amiin macha allah liggéey bi am na solo. jàmbaar la woon te it ay jëfam bëri na te ay waxam néewam lool ñu ngi koy ñaanal tawfeex ca fa mu nekk. waaye itam di nuyu ak ziar Serigne Amdi Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbenn moom mooy xalifa bu bees bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom wuddal fanam wéral ay cëram woyofal yen bi ba mu mottali liggéeyu maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Tante Soxna maa ngi lay jaajëfal. jërëjëf xarit macha allah nuyoo bi rafet na Mbacco maa ngi la dalal fii sa plateau sa kër. macha allah Tante Soxna Siweul TV. ñu ngi lay delloo nuyoo bi. di la wax ni dalalal jàmm. Xadi ñu ngi lay nuyu. waaw di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi ci biir kër gi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di jiital nuyoo bi ci kilifa kër gi. di jaajëfal ñëpp macha allah. jërëjëf macha allah rafet na kon nag xale yi maa ngi leen di ziar delluwaat rek di wax ñëw ak yéen si thème bi nga xam ne dafa nekk loo xam ne lu doy waar la te yàq na askan wi. jaxase na mbokk yi jaxase xarit yi jaxase dëkkandoo yi ndax sëy moom ñaari foo ko dégg mbokk lay doon rek wala dëkkandoo ji yàgg wala dox tamit ba xamee ndax sëy moom suñ borom si aras la koy takkee mais sëy yi léegi dañoo rafetatul te gaaw a dañ lool gaaw a yàqu goo xam ne kenn xamul lu ko waral koo dégg ñun la sëy na daaw daal bu déwénee balaa déwén nga gis ko te loolu yaakaar naa ne am na lu nekk si biir loo xam ne lu jar a waxtaane la yow Xadi ma lay laaj sëy yi tey ak sëy yu jëkk ya wuute gi ñu wuute lan moo ko waral. jërëjëf Tante Soxna question bi am na solo macha allah maa ngi jéggalu ndax dama la waroon dalal lu jiitu may joxe kàddu bi ñu ngi lay dalal bu baax a baax si plateau bi di wax téléspectateurs yi ne penc mi léegi pencum Tante Soxna la moom mooy borom di ci ànd ak Mbacco Camara xam naa ngeen di ko wéy di topp rek comme ni ngeen ko baaxoo woon àndee ak ñun Tante Soxna ma ñëw ci sa laaj bi sëy démb yi ak yu tey yi li leen wutale bari na ndax démb bu njëkkoon nit da daan toog sa doom tey toll ci jël soxna nga daal di ko yebal ci kër bàjjenam wala ci kër nijaayam ngir mu dem wuti foofu noonu soxna bu demee du wane ne soxna moo ko indi waaye day ñëw comme dafa seet si nijaayam wala bàjjenam xool xale yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi bu demee dana xamal yaayam ja ko yónni woon ci ne gis naa fa kat diw yaay ja bu ko defee ñu dox ko daal di koy indi ci kër gi mu ñëw sëy si tey nag ñun dañuy gisante ci biti bëggante moo xam ci internet bi wala ñu dox dajee wala sax ñu dëkkandoo ñu gis bëggante leen saa yi parents yi am ñu nangu ñii di opposé wu ngir bañ waaye bu ko yàlla tuddee sëy bi day daal di am dëgg la léegi nag bu sëy bi amee mën naa neex lool ci tàmbali bi waaye nag comme li ñuy wax sëy neexul dafa metti parce que dañ naan kaw gi lem la digg bi kaani suuf gi macha allah Xadi tega sa baaraam dafa mel ni ma la déggee da nga ni maanaam nit ñi dañoo sëyatul ci kilifteef jëkk da nga ne dañ daan yebale sa kër ndijaay wala sa kër bàjjen kon maanaam ñiy takk soxna wala ñiy sëy li tax sëy yu jëkk yi mënatut a yem ak seen sëy yi dañoo déggatul ndigal wéetuñ ci seen waayu waajur yi ko am na solo li nga am na solo loolu lu yàqu la ne moo ko yàq Mbacco ma ne yow noo gisee sëy yi léegi maanaam tas gi mu gaaw a tas te sëy na bërki démb bala ngaa toog 2 mois wala 3 mois problème yi commencé balaa weer wi dellusi waa sëy bi tas
yow maanaam yow loolu ban jàngat nga ci am. macha allah tan soxna. tey dugg nañ ci point bu am solo muy wàllu mariage. ndax nekk na loo xam ne nii. léegi man daanaka dama naan dañ koy fowe. waaw ndaxte boo duggee tey bu subaa nga génn. maanaam def ko comme ndoxum naan daal. te sëy dafa nekk loo xam ne nii soo ci xasee ba engagé ba dugg ci comme ni ma koy waxee saa su ne. war nga cee jël sa matuwaay muy ko góor ki nag muy ko jigéen ki. parce que des fois da ngay dugg ci sëy comme li Xadi wax noonu. problème da nga ci am mooy problème mu parent. parce que yenn saa yow mi ku góor ki des fois nga dugg foo xam ne nii. yow say waajur du leen gënal. ñoom dañuy préférer bëgg la nga dem tànn sa mbokk. nga dem sëy ak moom. waaye ci loolu yow ku góor ki da ngay xëccu daal ndax danga naan kii laa gën a bëgg. te tamit nañ bàyyi xel que léegi. dañoo war a bàyyi nit ñi muy ku góor muy ci jigéen. ñu tànnal seen bopp. sëy parce que tey jii bu la sa parent poussé. dugal la ci sëy boo xam ne nii doonul lu la gënal moo xam sëyu mbokk la lu mën a doon maanaam ay jafe-jafe ngay am jafe-jafe yooyu ngay am mooy yow mi sa jëmmi bopp doo am jàmm parce que ki nga indi sa waa kër duñ ko bëgg. moom tamit mu am problème ci kër gi que ñoom ñooñu bëgguñu ko loolu noonu da koy xatal ci biir kër gi xat boo xam ne nii na war a toogee sëy normal du toogee noonu waaw nañ bàyyi xel loolu bu baax. macha allah Mbathio wax nga dëgg wax nga am solo. ndax wax nga ne dañoo war a bàyyi kenn ku nekk nga bëggante ji. ndax xol da du wóom bañ koy bës. waaw ok merci beaucoup. comme xol da wóom bañ koy bës nag man li ma gis ci parents yi dañu war a gunge seen doom yi. kenn ku ci ne sa doom ku mu bëgg sëy yàlla mu koy takk ci aras. kenn ku ne sa doom ki mu bëgg ba andi ko nga jàppale ko ci. ba mu mën a dund ak moom dund ko normal. waaye sama doom nag ki mu takk xëy na fii la bokk faa la bokk. bala may am jàmm sëy bi dafa yàqu. man ragal naa ne bu dee yaay bu dee papa yedd naa ko. ndax doomam ji wuti ba andi jàppale ko mu mën a jëm kanam rek foog naa mooy ndam. ndax bis bu bàyyee itam day wuti waat. léegi Xadi yéen xale yu jigéen yi nga xam ne yéenay sëy yi te macha allah fi mu ne nii kenn ñimeetu leen ndax daanaka dañ leen a gaafal du ngeen toog fenn. te lu si ëpp nag booy si du doon si yéen mais nag seenu ñàkk a digg ndigal tam da siy ànd. ndax lu si ëpp da ngeen di bëgg seen yaay yi bu ñu gis fa ñuy gisee ak seen baay fa ñuy gisee yéen du ngeen fa gisee seen xol rek ngeen di topp leen tam di problème bi ngeen di am tamit da ngeen di gis kat fekk fa njëkkee lu doy waar loo xam ne nii maanaam sëyul baaruwul te fasul yéene kenn sëy ci kër magam te moom du yàgg ba magam takk ko. dëgg la kon njëkkee li moom Xadi nan la war a mën a taxawee si kër gi ba soxna si magam soosu mën a dund gu baax mën a ànd ak magam ji jaamu yàlla te yàlla rek tax kër gi am jàmm maa njëkkee li nan la war a mën a taxawee ci kër gi yow. damay dikk rek ci li Mbathio wax léegi maanaam bu njëkk dañu daan tànnal mais léegi dañuy tànnal suñu bopp ndax ñaari sëy buñ la tànnalee yow ku góor ki wala ku jigéen ki te bëggoo ki nga xam ne moom lañ la tànnal problème day gaaw a am tas day gaaw a am ci seen diggante njëkk yi nga xam ne nag dañoo nekk ci kër gi sëyi wuñu seen càmmeñ indi soxna ci kër gi man yaakaar naa war nañoo jàppe seen jabaru càmmeñ yi comme seen bopp. waaye loolu nag li koy waral mooy seen yaay ji nekk ci kër gi goro bi ñëw fekk si ko moom it daa war a téye doom ji nga xam ne moom la doomam takk indi ci kër gi mu téye ko ni doom yi mu jur bu ko defee doom ji nga xam ne moo nekk ci kër gi doon njëkkee dana xool ci li yaayam di def mu mën koo def jàpp jabaru càmmiñam jàppee ko comme boppam léegi sax gone ñu ngi ci yeewu ndax ñu ngi ànd ak seen jabaru càmmiñ yi boo leen gisee da nga naan ay seex lañ di ànd nuróole yére ànd dem marché fu nañu bokk dem fa waaye am na ci ñoo xamante ni bi dañoo wex xatt tàng jër lañ def sëyiwuñu duñ bàyyi seen jabaru càmmiñ yi sëy buñ toggee ñu ne neexut buñ balee ñu ne setut bu ñu rootee ñu ne maanaam lu ñu def daal ñu sikkal ko saboote leen saboote boo xamante ni bi day dem ba xale bi loolu bu àndut ak conscience tranquille am da koy daal di sonal te man yaakaar naa nag xale yi bëgg nañoo sëy ndax xale buñ ci indil ñeent ak tarañ su ngay yóbbu la sa kër boroom kër nga dem sëy yaakaar naa yow sa bi yéene mooy dee moo la fay jëlee waaye soo fa fekkee njëkk lu lay toroxal wala goro bu lay sonal doo fa mën a toog nag wax dëgg yàlla ni nga ko waxee rek ni xale yi bëgg nañoo sëy maanaam yéen fi ne nii bëgg ngeen a sëy ndax da ngeen a sonn xas yee metti ndax xëy na defu leen waxu leen waaye dugg yéen di dugg di génn daa bari te li leen fay jële ñu bari sax dinañ ko xam am ñoo xam ne duñ ko xam dañuy ragal ni yéen xëy na ñàkk xale bu góor bi xëy na li mu war a def defu ko wala xeeb ngeen wërsëgam wala affaire yi fiiraange wala affaire yi tailleur ñàkk a mën dara te loolu foog naa yoon jëleetu leen fa loolu moom dëgg la yow Mbathio yaay boroom kër gi moom nan la war a comporté woo ak goroom ba goro bi mën a dëkk si biir kër gi ndax man damaa gis Mbathio ñoo xam ne seen soxnay doom yi seen doom bu jëndalee soxnaam daal sax ñu ne lu tax jëndaloo ma tey yaay sa doom xottil soxnaam nga ne ko lu tax xottiloo ma
man ragal naa sonn mère bu mel noonu xanaa bëggul na doomam yor kër te tey sa doom ji soo ko amee muy góor dañ naan la yàlla dund ba am kër yor la bu dee jigéen ñu la yàlla dund ba muuru loolu nag ñun dañ ko war a bàyyi xel ñun mag ñi loolu ñun doon ñaanal ñuy wax amin di ko ñaan ba xale bi màgg def ko war nañoo mën a am comportement boo xam ne suñu doom yi bu ñu amee kër ñu mën leen ànd ak ñoom gérer kër gi ba kër gi normal mais fi ne nag maire yi kenn ëpp leen nag problème ci kër yi te wujjeeg seen gore yi rek lañ fi nekkee mbaa ci duggal ma ci loolu dëgg la daan soxna macha allah dugg nga ci point bu am solo muy goro noo war a comportement wax nañ ko sànq xadi wax na ko sànq yow tey imaginer yow doomu jàmbur ñu indi ko teg ko ci say loxo biñ koy muur tey dénkaane ba biñ lay wax yow mii goro dañ ne la jàppe ko comme sa doom moom ñu xelal ko ne ko jàppee ko comme sa yaay ja nga bàyyi ci kër ga donc ñoom ñaar kenn waru cee bàyyi rôlam ñoom ñaar ñëpp dañoo war a mën a doxal rôlam ba tax na waajuri jigéen yi tey bu sa doom takkee soxna andi ko ci kër gi danga ko war a xoole comme sa doom bu jigéen ndax tey ji sa doom bu jigéen bu demee sëyi fenn ñu koy mettital soo ko déggee du doon lu la neex ku nekk daa nga am loo xam ne nii soo koy def dangaa war a am foo koy natt nga mayee sa doom ñu koy mettital di ko bund xatal bu doon lu la neex soit comme ni ko Xadi waxee mu fekk fa ay njëkkeem côté boobu Xadi am na njëkke yoo xam ne nii dañoo sikk waaw am na njëkke yoo xam ne nii dañoo sikk parce que yow da ngay sëyi dëkkoo ci kër gi temps bu gàtt nga fa am soit dem nga ba ñëw soit demagoo ki nga xam ne nii mooy ñëw di fóotal sa yaay di toggal sa yaay di toppatoo sa mat wala sa rakk en moyenne war nga koo jox wàccuwaayam boo xam ne nii am na loo xam ne parce que li may wax chaque jour rek gis nga sa jabaru mag su nekkee ci kër gi bu fekkee ne am nga conseil bu baax nga jox ko ndax man chaque jour sama bopp laa koy xool man de samay jeeg ya nekk ci kër ga man ak ñoom benn ndeysaan bërki démb dañoo jël seen xaalis otes man lañ jox ne ma demal jënd ji barki Serigne Touba marché sax bu ñu fay dem dañuy taxaw sama buntu néeg ne ma maa ngi dem marché ñëw xam nga loolu yëg-yëg la li ma naan chaque jour ay xottil njëkkeek yooyu yëpp amul benn sens xam nga lan moo am sens cër nit jox la cër man cër bi ñu ma jox doy na sëkk macha allah waaw xam nga loolu moo nekk lu am solo macha allah mbaa su ma la déggee mooy maanaam njëkkali war naa jox ko jeeg bi cër mooy dëgg delloo ko cëram mooy dëgg xam ne dañ koo andi jële ko ci kër dugal ko ci kër ku jëlee si kër dugal la si kër nag kër gi nga ñëw dañoo war a xam ne kër gi nga jógee si kër nga jógee dugg si kër jógee woo ci mbedd dëgg la waaye nag doon njëkkee ci kër tëdd ba 10 heures nga yeew wala 11 heures di xeeb ndékki la añ ba pare ngay biiñ lu ko gën di ak reewande amul kër gu tas na fi ne ni njëkkee yee ko tas bu sa yaay waxee nga ne ko waaye yaay añ bi kenn mënu koo lekk yaay ana ndékki la sa yaay ànd ci ak lew ak yow sa yaay ànd ci ak yow ah te mu wax loo xam ne nii jeeg bi bu ko déggee xolam dina jeex ndax ku bàyyi sa yaay bàyyi sa baay ñëw si kër da nga naan taalaa ñu dalal la tatagal la nga xam ni ngay dundee si biir kër gi mais bu dee loo def ñu xeeb doguma la foofu damay dugal loolu ñun njëkke yi ñun dañoo war a bàyyi xel ka kii bu ñëwee nekkul jaam dëgg la nekkul jaam nekkul ba loo buubu da nga xëpp ko comme ni ma koy waxee dafa bàyyee kër ndeyam ak baayam ñëw wallaay am na noo ko war a taxawoo wàllum lekk googu nag gis nga nit même sax burul sa jabar nga nekk ci kër lekk soo ko defee da ngaa war a wax neex na bëri na dëgg parce que nit ka ne ca waa sonn waaw man moom rek man moom samay jabar bëgguñu ma def dara fóot sax ba ci si naam su ma ko sumbee ñu ñëw nangu ko dëgg la bëgguñu ma def dara mais gis nga cër boobu ñu ma jox dama leen koy delloo may lancé waat ni njëkk yi ne ci kër gi nañ may jàmm jéeg ji ñu sëy dëgg la jéeg ji bëgg nañoo sëy dañ leen a jàppalewul ci goro ci njëkke dañ leen a war a jàppale daal ñu sëy macha allah am na solo wax nga lépp jéeg gi si kër gi nañ may goro yi nañ may njëkke yi nañ may jàmm jéeg ji ñu sëy am na solo te ñoom xam ne buñ demee ba ñëw it dañuy bëgg a dellu suñ demagul dañuy bëgg a dem te xamuñu lu ñuy fekki kon nag ki ñëw si kër gi nañ ko lebal loo xam ne ëllëg leen ko fay seen xol sedd waaye am na njëkk yoo xam ne ñu nekk seen kër càmmeñ yi nekk ko seen kër papa yi nekk seen yaay di leen ca jàppale suñu ca continuer ñoom fu ñu mën a dem duñu fa toog dëgg la ndax tàmm nañ lu bon ba pare dëgg jërëjëf wax nga lu am solo macha allah waa Xadi ba tey yaa ngi si njëkkee rek yow njëkkee yi laa la batale ndax yow xam naa ne njëkkee nga fa nga ne waaye am na lu rafet noo fa nekkee nag faa kon di nga war a mën a wax si njëkkee yi ma Xadi boobu njëkkee yi nga xam ne nii maanaam tax nañ rek seen jéeg gi da ngay gis xale bu sëy yi jekk macha allah mel na mu war a mel dem ci sëy ba am fa 1 mois 2 mois boo gisee na wa kii lu ko dal fekk ma ngay misère loo xam ne la muy sa biir kër ga njëkkee di ko def wala goro ba di ko def te boo demee sax ki ko indi ci kër gi xale bu góor bi nga xam ne moo ko indi ci kër gi li mu war a manu ko muy muñ loolu yaay ja di ko tàngal xolam muy muñ loolu njëkkee di tàngal xolam muy muñ loolu kooku nag bu demee ba nga xam ne dafa sës ndax xol du óom bañ koy bës dem rek mooy nekk ci xelam dem mooy ne ci xelam parce que amul feneen fu muy jëm léegi nag su demee ñu ne nanguwul sëy
fekk bëgg naa sëy daa gisul ku muy sëyal te xale yu góor yi léegi ku ci xam ne am na ci mat goo xam ne tey sa soxna bu dajeeg sa yaay wala mu dajeeg sa rakk nga mën a taxaw lijjanti ko ba lépp normal bareetul ndax xale yu góor yi ñu ba dañoo xaw a bàyyi cër seen yaay dañ leen a xaw a ragal te buñ tuddee seen rakk yi wala seen mag yi ñu ne waaw kay da nga ñuy jëndee jigéen te wax xadi nag dikkal ma ci loolu nag loolu moom lan mooy ndeyam di baayam tan soxna du nuñ daralee kër gi darale ga ñoo darale luy ndeyam di baayam darale fatt seen jabaru càmmeñ li mën naa bañ a nekk dañoo yëy noppam wala dafa jox yaayam cër waaye ñaare xale bu góor bi day toll ci takk soxna affaire bi xaw a dëgër si moom yaay jeeg jigéen yeeg rakk yi ñu boole seen déem ak seen buy ba takk jabar ji indi léegi nag foofu lañ lay téye ba yow la nga war a taxaw défendre sa jabar doo ko man ndax boo ngaa sa yaay ne la waaw ba muy metti ñu boole suñu buy ak suñu daxaar lijjanti ba indi jabar ji neex na tey nga bëgg ñëw fii di ko faral ci suñu kaw te fekk na ñoom njëkke yi wala goro yi ñoo nekkul ci yoon man tan soxna man damaa kontu sa jabaru càmmeñ nga koy bundu xataal ci biir kër gi man yaakaar naa sa mag ju góor ki mu bëgg indi ko ci kër gi war nga koo mën a jàppee ni sa bopp dëgg la soo dee ko baax soo amee jox ko soo amul may ko jaam dëgg la ndax am sax moom maanaam yenn saa yi nit ki lam war a am du ko am waaye jàmm ci boppam dafa am solo ci dundu doomu aadama maanaam yow su ma la déggee Khady Fall ni nga waxee mooy tey xale bu góor bu fekkee daa bëgg soxna taw jekkul yaay ja am yu mu jaay njëkkee la ñëw am lu mu participé ñu ne boo logee doo ngay loogu dëgg la de ça moom soxna am dañ ko société kon xale yu góor yi ñoo war a dolli jom man dimbali ma ci sama soxna te su ma am lu ma am bokk ak yow lu tax mu andi sama soxna nga tasal ma xam nga tan soxna sax ñaare léegi boo dee xool fu ci mel ni fii ñu féete xale yu góor yi nga xam ne dañuy takk jabar ñu ci bëri matuñoo takk waaw dëgg la matuñoo takk riirum takk jabar day jóg wala riirum am goro tey tan soxna say morom am nañ goro sa doom ju ndaw ji te kër ga da nga koy bëgg a takkal jabar dëgg la ndax lan tan soxna am na goro comme ay moromam fekk na man nga ko ku góor ki war a man pour takk manu ko bu ko defee nga jël sa alal def si ay jigéenam jël seen alal def si waaye loolu warta tax ngay sonal jabar ji nga xam ne da ko indi ci kër gi man wax dëgg yàlla duma toog naan man ak samay jabar lii samay jabar laa li may wax chaque jour ñoo may jox may lekk di ma jox may naan di ma solal di ma fóotal di ma defal lépp wax dëgg yàlla mais man moom duma ne ni ma war a mel sama diggante ñoom mel naa ko waaye bëgg naa daal njëkk yi nga xamante ne bi ñu ngi ci kër gi ñu jàmmal seen jabaru càmmeñ yi ndax nag ku fi jàmmalu sa jabaru càmmeñ loo leble bu ëllëgee moom lañ lay fay de waaw masha Allah Khady wax nga dëgg de te boo gisee yow li nga wax noonu pour jàppale gi mën a jàppale xale bu góor bi moom am soxna fii ku fi dem dañ laa puus te kooku tey bu jàllee tey ñoom la jàllal bu kër ga demee ñoom la demal su xale bu góor bi maanaam lu baax ci moom rek si yaay ji ak rakkam yooyu ñoom ñoo koy bénéfice kon bu jëlee doomu jàmbur andi ko dañ cee war a jàpp waaye amaana damaa teggoon sama natt def ca man boo may defal sax di ko wax man la far ko bàyyi te ñu war a bàyyi nag kon li nga wax te wujje goro yi soxna kenn du ko mën kenn du ko mat dañ koy mën nañ bàyyi suñu doom yi ba ñu mën ba jéem ndax man sax yàllaa ko def waaye ñu dem ba seen xel yi yeewu ñu war a xam ni war nañoo mën a yor kër mën a engagé seen bopp ñu doon leen dugal si soxna waaye teggi sa natt takkal sa doom soxna lu ko gën a nekk danger amul te it xam nga sànq damaa dégg ngeen di wax natt boobu nag saa yooyu natt soxal bi daal tan soxna si moom sa mbindaan la war a doon jëloo ko mbindaan yow yaa ko takk xam nga sànq damay dégg ngeen di wax goro yi wujje ak seen seen kii seen jabaru doom yi ñooñu ñaare foo leen fekk dañ daan wujje ak seen wujje waaw defante lañ tàmm moo tax goro yi ñëw duñ leen may jàmm di defante ak ñoom ci kër gi kuñ ko defal sa goro mooy ñëw ci kër nga bëgg a defante moom la nga tàmm moom ngay continuer ak a leer mbaajo ak a leer loolu rek a leer looloo bari gis nga defante kat du bàyyi ku mu nekkal defante yow daa amul ku mu ko sekkal ki mënta defante nag ku mu nekkal defante yow wax gorob bu dekkee nag ba nga defante ngaa sa wujj ba sa wujj nekkatu fi wala nga defante sa borom kër ba sa borom kër xam ne léegi mag la na la bàyyi ak yàlla mbaa yàlla la léegi yow gorob bi ñëw nga fas ko yéene defante ak moom loolu lu ko gën di ñàkk fayda amul ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp xale yu góor yi déemi xoolaat seen bopp ñoom tamit ndax ñoom tamit mbaaco sëy yu bëri nag tas na ci njëkk yi tas na ci goro yi waaye tas na tamit ci xale bu góor bi la mu incarné woon ba muy takk soxna te manu ko dëgg la dig bu metti ba waaw nit ki soo koy takk ko te yàlla tax am solo daa may dégg bu la bëggee li nga xam ni moom nga am bokk ko ak moom waaye dinaa la defal lii dinaa la waxal lii dinaa la defal rien que rek mu ne la waaw waa jo waxal ñu ci lii waaw xam nga xale góor yi des fois danañu bëgg nit mais dañ lay wax lu dul dëgg ba takk la waaw ndax tey jii li Khady wax noonu sa yaay teggi natt sa ñëpp participer loolu duñ la ko mës a wax
dañuy dem ak seen ngóora dañuy def comme ñoom ñoo ko liggéey comme ñoom ñoo ko def mais ki nga bëgg Xadi di bokk ak moom te seen ngóori dund waxante leen dëgg la tey ji seen kër bu ñu dee añi sombi ne ko sombi la ñuy añi bu la ci bëggee bëgg la bu la ci bañee bañ la mais bul tricher parce que en général man gis naa koo xam ne nii comme genre sëy yooyu la jëkkër ji da koo waxul dëgg mu ñëw gisul loolu dafa ñaan baat waaw parce que gis nga nit lu metti Xadi waxante la ak moom dëgg la nga mën wax ko loo mënut nga ne mënuma dëgg la ba ci tey jii nga ñëw exemple di ñaan soxna ñu laaj la nangam boo ko amul nel aw ma lii laa am parce que léegi maanaam daal comme wàllu mariage dañuy mel ne ku genre jënd la te doomu aadama kenn mënu koo jënd waaw te tey jii buñ ñëwee ba naan ay may ak yooyu noonu man loolu dama ko contre dëgg la nit soo ko bëggee bul xool na kii li maa war a defal lii wala soo ma jëfalul lii man ak yow du ñu sëy parce que loolu nekkul yoon yow demal ak sa ngor soo demee loolu la fa fekk la fa mais xool naa seen situation kër am na ñoo xam ne nii bu ñuy ànd ak yow bala ñëw dugg ci mariage dañuy dem di xool situation kër muy ku jigéen ki ba xam yow ban kër nga dëkk ban situation nga nekk soo dem ñu gënee gis sa kër désordre wala dara dañuy ñëw ne la carrément waaw solo maanaam su ma la déggee mooy nit ñi sëyatuñu te yàlla tax waaw intérêt dañuy sëy nu kër ga mel waaw nu oto ba mel lu muy liggéey loolu du bëggee tey jóg boo dajee xale waaw boo dajee xale bu góor sa bëggee bu la dugaloon si baraak sax nga bëgg ko su mbaaroon sax mbaar ni la mbaar mi laa am nga bokk ak moom mbaar ma ndax da nga koo bëgg ki ngay bëgg nag toujours muy doog seeti sa kër dugguma la foofu mais xale góor yi tey soo gisanteeg ñoom ci jour bu njëkk bi xale bu jigéen boo ko incarné lu mu lay njëkk a wax looy liggéey waaw ak fan nga dëkk yooyu lay njëkk en général yooyu lay njëkk a gëstu ba xam yow kii bu fekkee ne wax nga ko wax yi doye di danaan kii nii man du ma pertal sama temps dafa mel ne léegi sëyi léegi intérêt da cee bëri dëgg la waaw loolu moom doy na waar moo tax it Mbathio sëyi intérêt da cee bëri comme ni nga ko waxee waaye tas yi tamit da cee bëri ndax nit bu fekkee ni am moo la dugal si biir bu fa am bu jógee nga jóge fa kon nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom te yàlla rek tax xale jigéen ñi nag yàq nañ seen bopp ci loolu waaye tamit ñun parents yi tamit ñu ngi yàqal suñu doom yi tamit si loo xam ne tegewul fenn ndax am na ñoo xam ni si yebbi soo amee sa doom sax mu ngénte wala mu céetal te xëy na ki mu takk yaay ja néew na amul doole su yebbiwul sax nga xatal sa goro ca kër ga njëkkee li xatal jabar ja ca kër ga loolu yëpp day am kon léegi yoon lañ awatul rek kon dañoo war a wax léegi ñun nañ delluwaat aw ci yoon bi yoon bi ne dañ ko wàcc suñu maam yi fa ñu awoon pour mën a nekk sëy yu baax yu mën a am barke am njaboot ma barkeel ñun yoon boobu la ñu wàcc waaw dugguma la foofu da ngay gis léegi xew am buñ lalee basan yi ngoon ñi ngi dëyantee ko ruuma ndaat walis génnagul de ñoom moom xanaa dañoo norte yebbi kon dafa mel ne léegi yebbi moom dañ ko def force ka yow sa doom bu dee sëy ci kër gi yow da nga war a tamit indi buñ fàtte ne tamit soo mayee sa doom tey ba mu ñëw sëy ci kër nga wëlbati ko waat mu xewle waat ngay dem dajala la nga am ak say natt ak sa yëpp ñëw di ko andiwaat non affaire bi war nañ koo seetaat dafa metti ba pare yow sa doom xamoo lu muy dund mais renka ñoom bu fekkee ne problème am na ba mu am xew dañ lay jël taf la parce que ña nga yaakaar yebbi bi ñi ngi yaakaar tey say mbokk lu ñuy indeek yooyu ñëpp dëkkandoo yëpp ñëw toog loolu tamit war nañ parce que ku nekk doole yemut am nañu man am nañu mënul yow imagine nga lal say basang say dëkkandoog sa ñëpp am indi luñ la yebbi gee ñu ñëw jox la benn vax jox la benn 1000 francs ngay bii ñaka ak di def say manière yoo xam ne nii xale bi bu xëyee doy waar macha allah dafa doy waar trop sax macha allah wax am solo kon daal nit ñi daal boo may xool su may dégg sa wax maanaam am bi la ñu jiital waaw jiitalatuñ seen ngor jiitaluñ leen war jiitaluñ seen diine jiitaluñ leen yàlla wax maanaam ñoom koom mi ci la ñuy xool lépp ba léegi koom mi yàq na lépp dëgg la yàq na sëy yi yàq na diggante yi te loolu yaakaar naa ne amul solo am na lu ëpp loolu solo dañu xoolaat suñu bopp baax yow Khady Fall dégg nga li Mbathio wax nee na am yebbi yi tey say boo lalee basang yaa ngi xaar kii ndax génne na walisi ndax génnewul walisi ak ndax andi na dara ndax andiwul dara te doora yemul te xale bi dafa bàyyi kër ne bàyyi bëgg sa doom ñëw sëy si kooku bi mu sëy si ñëw doon pour yebbi dañ ko takkoon pour ñëw sëy jaamu si yàlla am fi njabootuk lislaam di leen jàppale waa kër gi waaye yow xoolatoo sax li maanaam xale bu jigéen lu mu baax si kër gi na fóot na bale na passé waaye bis bu ñu nee am na doom rek commencé nga foofu yaay ja di xool ba xam lan lay yebbi bu yebbiwul na nga commencé xatal jabar ja pour mu génn kër gi loolu moom ndax intérêt la suñu njaboot yi am solo xam nga sànq da ngeen a dugg fu am solo yéen a ngi wax si xale jigéen yi nga xam ne dañoo jiital am dañoo matérialiste maanaam mais ni ko Mbathio waxee rek bu ñuy bëgganteeg xale bu góor bi bala ñoo am jàmm faaw ñu xam xale bu góor bi situation fan la toll dem seeti kër ga xool ba wala taxi la jëloon wala saret la duggoon xool ba xam xale bu góor bi situation fan la toll waaye ñaare nag lu mel noonu tan soxna
waajur yi am na ci ñooñ am nañ ci part de responsabilité baax sax parce que am na ci ñoo xamante ne bii seen waajur yi ñoo leen di xeebal kiy ñëw di leen bëgg si ba sëy mën naa bañ a am seen diggante te li ma lay wax lu leer fu loolu ñu ne waykat bi naan fu leer laa ko teg li ma lay wax fu leer laa ko teg am na ci ñoo xamante ne bii seen waajur yi ñoo bëgg xaalis laay wax dañoo bëgg xaalis yaakaar nañ ne seen doom yi ku ñuy bëgganteel war naa mën a am àdduna li ci biiram fekk na am yemul am yemul te sëy nekk ba ñuy wax sëy alal taxul woon ñuy wax sëy dañ ne sëy te yàlla tax ñi nga xamante ne bii nag ay goro lañ wala njëkke ne ci biir kër gi seen jabaru mag yi am doom ñuy xaar ay yebbi man damaa yaakaar ne yebbi man nit ñi dañ koo xës boole ci suñ programme mais amu fi solo xam nga lu tax ma ne yebbi amu fi solo jëmm jiñ la indil ci kër gi moo gën a foor yéere moo gën a foor xaalis ndax ma ngi lay guddil di la bëccëgal bàyyi kër ndayam ak kër baayam ñëw sëyal si sa doom ne ci biir kër gi di togg di la jox di root di la tànqal ndox ngay naan ndoxu sanku sax sa goro boobu moo la koy tàngal di la indil yaakaar naa piis wax yañ lay jox ak 1000 francs yañ lay jox loolu sax yow boo goree yow bu sa goro baaxee nam war a baaxee yow yaa war a yëkkati sa alal jox ko sa yaayi goro ne ko maa la ko dimbalee danaan am nag am na nag ba sëy yi baax danaan am maa la ko dimbalee waaye toog di xaar woo sa ñi nga xamante ne bi ñoo la war a daam ñu ma lebaloon am na ci ñooy sax dañ cee boole na ma yàlla baal dañ cee boole jëf ju xamante ne bii dafa rafetut sa goro bi la may doom dooleem bu tolluwul na mu war a toll ñaare bu ñëwee indi dara ne daa yebbi yow su fekkee yor nga jox ko ne ko booleel ci li nga yebbi mais am na ci ñooñ duñ ko def dañ koy téye ba mu yebbi ba pare ñu làngaat ñoom ne dañuy yebbi waaw dañuy yàq deram di tuutal nit ki di ko humilier ci kanamu doomam bi nga xam ne nee na ci kër gi yow Xadi dangaa wax lu am solo man si wàllum xaalis moom nga wax am na ñoo xam ne ñoo tiitaange ñoo xam ne tey suñu am seen jabaru seen yaayu goro bu néewee doole sax buy ñëw si ngénte li nañ koy teeroo bokkul ak ki ñuy teeroo ki nga xam ne dafa yëpp ay kaaram yëpp ay diyanke yëpp ay maalam ke yor benn walis daa am nuñu koy teeroo am nuñu koy lalale te loolu du ngor loolu na bëgg naa nga wax ci bu baax ndax doy na waar de metti na torop puis su ko bëgg sa doom ñëw sëy si loolu doy na ak may doy na ab yebbi mais li jël alalu àdduna teg ko sa kanam rek sa dara du baax mooy li ma la wax sàng rek jëmm ji daa gën a foor billaay te am na xale yu baax mën a sëy mel ni sama jéeg ja ca kër ga macha allah maa ngi leen di nuyu Fatim Fall ak Daba Diop ak Nday Marème sama goro la moom ko Nday Marème moom sama goro la jéeg ju baax te mën a sëy ay xale yu ndaw yoo xam ne diggante 2000 2001 ñu jël leen dugal leen ci kër ngir ñu nekk foofa di sëy te am na ci ñooñ léegi ñu am fa at wala ñu léegi tey ñu ëppal fa at waaye ba tey nañ toogee soppeekuwul xam nga loolu lan moo ko waral dañoo xool na seen ndey doon sëyee ca seen kër baay ya ñu ñëw toog di ci sëy tan soxna am na ci xale yoo xamante ne bii dañ leen a jàngalu sëy de mënuñoo sëy xamuñu ni ñuy sëy sëykata leen jurul waaw dañ koy doon waaw dëgg la Badio dégg nga Xadi fi mu wax waaw sëykat xam nga dañu booy takkal soxna soo xam ne yaayam sëykat la waaye boo fekkee ki nga xam ne da nga koo takk fekk yaayam moom wër rek lay liggéeyee mel ni soxna Jaxate fu mu yenn tey ba liggéey mu fanaan fa ku ko yor tey bu léegi nga bàyyi ko neen jël ko nga dem ba da nga jël doomam loolu sañoo koo bañ ndax loolu ci loolu nga fekk yaayam mais am na ñoo xam ne boo leen jëlee moom mu metti mu toog mu tiis mu toog ñu tàng mu toog boo leen téyewul sax dinañ téye seen bopp te yàlla rek tax loolu nag dañ koy seet lu ñuy seet la waaye bu dee loo dajal rek jël ko loolu doo ko mas a gis da ngay jël di bàyyi rek nit da ngay seet tànn te bañ a gaaw a miir xale yu góor yi miir moo leen yomb ndax fi ne seen classe gi macha allah bu ñu sañsee ba jekk ni rek génn si seen téléphone yooyu def seen affaire yooyu da nga naan ñoom la rek fekk du ñoom de du fekk du ñoom da ngay teey làmb te mën a xaar tey wax tamit li nga xam ne moo nekk. du ñoom sinab bala waaw du sinab bala loolu xale yi naan sa sañse bala loolu sa sañse bala yow Mbathio yow nan nga gisee yow goro yi nga xam ne si lépp lu seen doom yi bëgg a defal seen soxna yi ñu ne na jaar ci ñun seen doom bu tukkee sax buy woote dañ naan woo ma jox la ko yóbbante bi na jaar ci man xotti bi na jaar ci man maanaam goro yi moom yooyu noonu yi def loolu fan lañ ko teg te dox seen wàll ba pare. teguñu ko fenn. waaw macha allah teguñu ko fenn. goro dama naan soo demee ba am goro yow la war si jaada satala julli loolu moo la war di ñaanal sa doom ay xéwalam yokk ba lu mu mën a am lu mu gën a yokkee lu mu yoree kër gi ak lu mu yoree soxnaam man loolu laay wax. mais am na goro yoo xam ne maanaam daal ñoom
toog ci boppam moo leen të yaa ngi togg ñi ngi naan daa wex xorom tey ñu ne xorom gi saput su ëllëgee ñu ne kaane gi au lieu que ñu lekk normal na la neex na bëri na mais duñ gis sikk de mais danañ la dingat ba waaw kay di wane ne man sama doomay naa boo ca tontoo ñela la sama doomay joxe dépense doomam wàcc tey sa jabar lim togg dara baaxu ci saf na kaani saf na xorom yëy noppam boobu àgg bu fekkee ne góor goo xam ne nii nag benn nopp la wala góoru yaay la loolu tamit góor ñi tànn soxna dañ ci bàyyi xel nañuy bàyyi suñ wàccee seen bërëbu liggéeyukaay ñu dem ci seen yaay ñu sol seen nopp bi ñu nekk dal néew ma maanaam comme sa soxna ni muy ñëwee ci yow di la wax naan la sa yaay nangam ak nangam ni ñuy defee bëreet noonu di dem di dal ci seen kaw yaay du yoon man loolu laay njëkkee parce que kilifa moom kilifa la ak noo mën a mel kilifa la waaye tamit waajuri jigéen ñi nañ bàyyi seen doom yi ñëw ñu leen di sol bu fekkee góoru benn nopp la góoru yaay la mu dem di dal ci kaw soxnaam chaque jour ñu dëkk ci xuloo dëkk ci xeex te xanaa xamuñ xeex ak xuloo ci diggante ñaari couple day wàññi mbëggeel da ngay dem ba kenn ku nekk doo tal sa morom doo lijjanti sa morom ndax ku ne yaa ngi jaay sa morom ndax moom kat dafa dem ànd ak yaayam man damaa bedd damaa nangam boo dugalee loolu ci sa bopp kon dafay mel ne kon yéen ñaar seen diggante day commencé am ñagas-ñagas su guddee ngeen am ni ngeen comportement woo wala ngeen tëdd ba guddi ngeen koy xuloo boo xëyee te ndax dama ne jigéen sa alaaji bu ñëwee tey wàcc am na leneen loo koy teertoo mais des fois nga def sa waajukaay yow mi nga xam ne jigéen nga bëgg ngaa sëy nga ñëw sa jëkkër xëpp lépp suuf ndax dañ koy dogaale sa rakk da koy dogaale sa yaay da koy dogaale wax ko loo xam ne nii loo ko defal du la saf léegi nag ana sëy boobu noonu te tata nooy demee ba concentré wu ci sëy boobu mënta ne parce que da ngay dem ba sa xel mi mooy yàqu nga ne man wax dëgg yàlla naa génn ci sëy bi man foog naa tamit divorce yu bëri yoo xam ne nii goro yi ñoom ñoo koy sabab dañ na njëkkee mais njëkkee sax am na ñoo xam ne nii soo leen laalut amuñu ci yow soxla waaw ndax ñoom dañ lay jal dañ lay yow maanaam njëkk bi mën naa bañ a wax de mais daf lay jal ci sa kaw yaayam la lay jal moom lu mu la bëgg a wax ci yaayam la koy jaarale waaw yaay moom mooy sañ wax gi maa koy faj merci beaucoup yaay jéenaan maa koy faj am solo mbaaco kon maanaam su ma la déggee daal goro yi jigéen yi ak ba tey jéeg ju ndaw ji ñoo war a bàyyi nettali parce que nettali day tas kër sa doom liggéey na ñëw nga kar nga ko nettali nga ko li yendu ci kër gi lépp te doo ko nettali lu baax jeeg bi tamit borom këram ñëw na commencé naa nettali li njëkkee def ak li goro bi wax nit ku baax du nettali te ki nga xam ne mooy goro bi jur borom kër gi dem jëli doomi nawleem andi ko moo war a mat li mu doon lépp lu xew ci kër gi balaa doomam wàcc bu dee mère bu jub la bu bëgg lu baax di def lu baax war na ko mën a lijjanti balaa doomam wàcc doomam maanaam bu dee dox ba di ko dégg sax da koy dégg dem naan yaay lii kañ la xew bu fekkee taxaw na li mu war a taxawee waaye lu sa goro def ci bëccëg gi nga bind sa xol lu sa doom ñëw wax la nga bind sa xol sa doom waaye nga ne ko kaay dugal sa biiru néeg néeg doom dañoo jigéen ndax dañ ne boo koy nàmpal da lay xool te am na xale yu góor yoo xam ne dañoo am yar am teggin jàng am diine xam ne waajur dañ ko war a jox cër kon waajur bi nga xam ne moom la ñuy jox cër moo war a am nu mu mel moo war a xam ne waajur la defar moo ko war tey yàq kon mbaaco waajur yi ci moom ñoo taxaw dañu war a taxawee la foofu xadi sànq dafa wax lu am solo muy ci diggante ay jeegam waaw mu nekk lu am solo jigéen ñi jéega waaw donc macha allah man mi maa ko gën a raw man macha allah man tamit noonu laa nebee samay jéeg ba foofu laa ñëwee nga xam ne xale yi li nga wax sànq mu am solo nga ne xale yi ñi ngi sëy ba ñi ngi bëgg sëy ba tey da amul ñu leen jàppale te sëy ndey ja loolu lu am solo la man sama jabaru mag bi biñ ko koy may booba xale bi 12 ans la am ay doomi ndey lañ mais xale bi ba mu ñëwee ci kër bi mus sa puus mus sa randu mus sa fay lu nekk daj na ko dem nañ ba ñuy tox ñun fee courant amul dara amul mais guddi lu kër gi lëndëm lëndëm sama yaay day jaay moom moo fay toog moom cundum barki Serigne Touba nekk koo xam ne ni xale la bu am jom nangoo sëy ndey jom maa ngi koy nuyu sama jeeg maa ngi koy nuyu macha allah ndax dafa xam gëdd a sëy te xale la soo ko gisee da nga naan kii mënut a diri sa dara mais xale bi macha allah maa ngi koy ñaanal daal sëyam yàlla na ko ci yàlla jàppale nga gën a dëgëral léppam yàlla may ko njaboot gu barkeel ndey jom maa ngi lay ñaanal bu baax a baax macha allah macha allah mbaajo xalifa yéen a ngi may napp nag te maa leen daal ngeen seen jéeg yi fex yi sama jéeg mbaa yéen sama jéeg baax ñun nag suñu jéeg dañoo bokk génération macha allah loolu moo tax samay jéeg damaa bokk yéen a bokk génération am naa ñoo xam ne ay xale lañ nag muy Sooda Jaxate waaye am na ñoo xam ne ñi xaw na ñoo maase muy sama aaw Jo Faala Fatma Jaxate ak rakkam yi ci kër gi ñoom ñëpp macha allah ñu ngi sey nekk ci leen war nag xuloo wuñ xeexuñu nag te luñu am lu ne jox ma ca kon kenn gënu leen nag wax dëgg fa yàlla yéen da ngeen toog
fi ne nappaate rek di coow seen jabar yi nekk waaye nag man damaa bëgg sax ndax dañ ni booy digle cangaay da ngay sangu tey su fekkoon da ngeen a toog fii nekku ci leen ci leen war su ma leen waxee ay njëkkee doo ci mën a wax yow doo ci mën a wax kon fi ngeen teg seen tànk leen ko teg njëkkee day defar kër càmmañam waaye du ko yàq kon nag ñu bari war ngeen a roy ci mbaajo ak xadifaal mii ndax ay xale yi ndaw lañ mu nekk seen kër càmmañ yi yàquñu ko di ko wax ak yéen ngeen xam ne ñi xale yi li ñuy wax moom la ñuy dund xale yi li ñu leen di digal moom la ñuy def te ñëpp ngi ñuy voilà si télé ngeen ne ñëpp ngi leen di seetaan te li ngeen wax nii man damaa am yëg-yëg ci wax wóor na ma ne li ngeen di wax su ngeen ko defaloon ñi ma woon teg si télé bi di ko wax ndax da ngeen di ñibbi wàcc dem ca kër ga te bu ngeen waxal seen jabar fii luñ def dañ koy seetaan gis nga dugguma la foofu émission bi jàll waaw dama neen leen suñ télé bi ubbi na masha Allah ñoom ñëpp ñu rangale seen i ban man ñu ne génne leen télé bi ñu toog di ko seetaan te niñ ko seetaanee nii xam naa ne noonu lañ koy seetaanee waat wallahi wal azim moo tax gis nga jëf ju rafet dafa am solo jeeg bu nekk war nga sàkku comme li ñuy waxee ne goro yi war nañoo jàppale xale yi sëy ak njëkkee war nañoo jàppale mais jeeg ji tamit war ngaa ñëw tamit sàkku ci kër gi loo xam ne nii waaw parce que nit ñi kenn moomu leen maa ngi nii xale ngi nii ay jéegam buñ ko defalul woon leen ni du toog di leen ko waxal dëgg la tout le temps chaque émission damay gis mu koy cabaxal man mii tamit samay jeeg noonu buñ ma defalul woon du ma toog di ko wax ndax man du ma gërëm ku ma defalul dara maa moom sama du ma la xas baye du ma la gërëm wax ngeen dëgg yéen ñëpp waaye maa leen gën a jeeg foofu laa koy taw foofu laa koy tege sama baaraam maa leen gën a jeeg foofu kon yàlla nañu yàlla dolli jàmm ak sëñ Touba may wax ni daal kon thème baa ngi noonu muy loo xam ne dañ koy topp ndax dafay nekk yàgg fi te dañoo bëgg mu jóg fi te xëy na bu ñu yàgg wax nit ñi di ko dégg dina am ñoo xam ne xëy na du sa jariñu waaye ñi nga xam ne duñu ay yaj dañoo seeni noppi dafa bënn ñuy dégg di jàpp seeni xol seeni xel ñooñu dinañ ca mas a jariñu te ñun njëriñ rek la ñuy wër xëy na gënuñoo xam kenn nag waaye ku yàlla na too wax da ngay wax moo ñu war kon nañuy wax lu baax li ñuy wax dañ ko séddoo ak yéen niñ ci amee cër noonu ngeen ci amee cër ndax fii moom yaakaar naa ni ko yaakaar ne yaa gën sa morom gënoo ko kenn ku nekk boo nga gënee sa morom booy sang doo ko summi dañuy waxtaan rek tey nag ñu ngi doon wax tey ba tey gis nga si jéeg gi sa yu gaaw a tas yi li ko ëmb bari na takke foo war a takke digeloo mënul xeebaate bëggee njëkkeelu réew goro bu doy waar jeeg bi jóg tamit ñëw pour sëyit dafa ñëw pour seet si kon li ci biir dafa bari kon thème bi day yàgg de dañ koy topp ndax li yàq sëy yi dafa bari torop loolu foo ubbi rek paquet boo dajee yaakaar ne boo koy yàq rek am na yeneen paquet yu tëjee yoo xam ne dajee googu kon ñun xale yaakaar naa dañ ci wax di ci wax ba sonn rek bàyyi yàlla na wax ji barkeel mbàccoo yàlla na wax ji barkeel ndax su barkeelee xëy na yu baree bari dina wàññeeku ñu xam ne siiwal sensé na lu bare macha allah ndax siiwal ba ca gën mooy siiwal lu baax te lu baax la ñuy siiwal nii macha allah dugguma la foofu mais dafa nekk lu am solo nit ñi war koo bàyyi xel parce que li ñuy def njàngal la waaw ndax képp koo xam ne ni yaa ngi koy bàyyi xel di ko déglu da nga ci amee ngëneel da nga ci amee dégg-dégg boo xam ne ni donte ko sax bu fekkee ne yaa ngi def lu bon da nga góorgóorlu ba da nga def lu baax parce que loolu moo ñu yitteel ñuy teg askan bi loo xam ne ni képp kuy def loo xam ne naka su dul noonu muy sama mbokki jigéen ñi nga jëm koo bàyyi te xam ne sëy dafa nekk loo xam ne nii soo ci xasee bu dugg góorgóorlu goro yi ñoom tamit nañ jàppale xale yi te xam ne xale yi bëgg nañoo sëy waaw njëkke yi nañ toogaayu njëkke te xam ne dañoo war a dem ñoom it dañoo war a dem te ku nekk la nga leble lu nekk loolu lañ lay fay waaw loolu buñ ko bàyyee xel rek wala ñuy topp siiwal émission yi ciy dem ak yépp noonu képp koo xam ne yaa ngi ci yoon bu bon bi daal soo teewloo siiwal rek di nga nekk ci yoon bu baax bi Mbacco wax nga lu rafet loolu mooy dëgg li nga wax mooy dëgg Xadi yow noo jàngatee loolu dama ni la foo làmb rek li tax sëy yi bari na dëgg la yow paquet boo ci dajjee boo xalaat ne rek dëgg la moo gën a gaaw a tas sëy yi dëgg la maanaam wax loo mënul la wala xale bi ñëw pour seet si sëy siwul wala mère bi taxawul nu mu war taxawee mbaa njëkkali ci kër gi mbaa xeebaate buntu yooyu yëpp bokk na ci liy gaaw a tasal sëy yi waaye man bi ma si ëpp important mooy xale bi ñëw sëy si xale bu jigéen bi ñëw sëy si kooku moom am na ci rôle boo xamante ne bi da ko ciy joué xam nga lu tax ma wax la xale bu wax naa la sànq ne la xale jigéen ñi am na ci ñooñu mënuñoo sëy dañ ñëw sax pour sëy mënuñoo sëy ndax seen waajur yi jàngaluñu leen sëy waaw sëykat juru ko waaw nga ne ma sëykat juru leen xam nga jigéen dañ ko war a jàngal nu muy sëyee yow mi jur sa doom war nga koo jël taf ko ci sa kaw mu ñime la ba mën a xam yow mi yaayam naka ngay sëyee
bu ko defee bu ëllëgee pour mu dem kër jëkkëram mu sëy foofu day yomb sëy bu neex la fay sëy ndax day ñëw fekk na waa kër ga mel rek mu jéem a mel noonu ànd ak ñoom waaye bu fekkee yow mi nga xam ne yaayam war koo jàngal nu muy sëyee yaa ngi toroxal baayam guddi di ko toroxal bëccëg mayoo njëkke jàmm yow doom yi ci kër gi sax sa jëkkër jur leen mayoo leen jàmm mayoo leen salaam yaa ngi leen di bundu xataar di leen sonal sa doom di gis loolu day yaakaar ne bu demee ci kër jëkkëram noonu la war a mel tan soxna góor ñi tam xamuñu ni ñuy téyee jabar surtout ñu ndaw ñii kalaasu taala ndaw yi matuñoo takk jabar ñu takkal leen xamuñu ni ñuy téyee jabar dañuy yaakaar ne yow xale bu jigéen bi rafet na gis naa ko bëgg naa ko naa ko takk rek indi ci kër gi xamoo luy jikkoom xamoo nu ndayam daan sëye nga jël ko indi ci kër gi muy dëbb waa kër ga rek kum dëbb tey boo léegi bu jaal ca ka ca des bu am solo nga yaakaar ne yow loolu sa fierté lay doon yow bi nga xam ne yow yaa xale bu góor bi moom itam war naa am nijaay xam nga sa baay mën naa am ci yow complexe ba lim la war a wax du la ko wax nañ jël góor ñi yóbbu leen ci seen kër nijaaya seen nijaay wax leen ni ñuy sëyee jàngal leen ni ñuy war a téyee jabar ngir ñu mën a téyee seen jabar yi ci seen kër yi ñaar ñooñu daal bëgg naa ñu taxaw ci ñoom muy ku góor ki ak ku jigéen ki ñu ku ci nekk ñu jàngal la ni nga war a sëyee bu ko defee boo demee ku góor ki mën a téyee jabaram ku jigéen ki tam mën a téye ñi nga xamante ne mooy ay gorom ak ay njëkkeem sëy ci kër gi sëy gu neex ju fa njaboot ju barkeel xadi am na solo li nga wax rek xale jigéen ñi moom ñu ci bari dañoo sëyu dañuy seeti waaw xale yu góor yi tamit ñu ci baree dañuy takk soxna ba pare duñ ko mën màgg takk xamuñu joxe seen soxna bu leen laaj sa seen fit dem billaahi amuma ko mënuma ko yaay kan du ma rey sama bopp koo ko yàgg wax fitam dem koo yàgg wax awuma ko mënuma ko yaay kan du ma rey sama bopp li ma am laa la mën a jox tey amuma ko xale bu jigéen boo ko yàgg wax lu mu la bëgg-bëgg dalee bàyyi ndax fitam day dem xale yu jigéen itam dañu war a jàpp seen soxna yi lépp lu ñu ñàkk ñu maslaa ko ak ñoom lu ñu am bokk ak ñoom waaye di dajale sa yaay naan la dajale dama bëgg nga dem dajale ndax nga am dara dajale bu doon tax am dara kon xorandoom du jeexal dara kon xale yu góor tamit yi nga xam ne moo yàq seen sëy yi lu ci bëri seen comportement yi ak seen jëfin yi la ndax bu ñu takkee bu ñu xamee rek ñaan dañuy mën ku découragé bu ñu la xamagul nag lu ne la ñuy mën waaye bu ñu xësee sëy si ba nga sëy si ba nga xam ne sëy si na rek ñoom pour ñoom yilif nañu kilifteef koo xam ne lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy tontoo demewul noonu te seen bàyyi woon ne leen a taaj ne leen soxna du nii bu fekkee ne sa papa nii la yore woon sa yaay ne mun laa wax ni la soxna du nii waaye am na noo xam ne boo am na xale yoo xam ne boo leen di yoree da nga leen di ñàkk ndax xamuñu ko kenn yarewu leen ko waaye temps soxna am na ci gone yu góor yooyu itam dañuy takk jabar yaakaar ne bu ñu leen waxee dara sax gone gi jël ay bagaasam dem duñu leen gëme daal dañ ba tax na xam nga am na ci ñoo xamante ni ñu ngi koy wax sàng mën nañoo jox seen yaay nopp ba lu xew rek mu wax leen ko bu ko defee ñuy xalaat naka lañ war a dalee seen kaw jabar waaye am na ci xale yu góor yoo xamante ne bi dañu gëmee seen jabar yi jël leen teg leen fii bu ko defee nag sa yaay du am jàmm xale jigéen yi comme ni ma ko waxee sànq dañuy dëbb seen goro yi de dëgg la bu baax sax ñaare nag seen jëkkër yi duñ leen ñimeew pour wax leen li ñu leen war a wax dañ ciy ànd ak ñoom sa yaay nag bu demee ba sonn day toog jàpp njàmburam dëkkandoo ya wala mbokk ya ci ñenn ci mbokk yi naan daa bon ak du téye jabaru doomam jeeg lu ne ñu baatal ko moom mi nga xam ne mooy yaay ji wax ko fekk na doom jee sikk jëkkër ja jàppale ko ca maanaam xadi macha allah dégg naa li nga wax waaye xale yu góor yi loolu faiblesse la rek bu leen xoolee ba mu takkagul jabar sax bu la yaayam waxee li nekk am na loo xam ne nii noonu la ca mel daa am ñoom lu ñu bëgg dañ cay dof ba pare lu ñu gis yaakaar ne jomb na leen daa am ñu mel noonu daa am ñoo xam ne lu ñu bëgg dañ cay dof lu ñu gis yaakaar ne jomb na leen loolu sa doom bu ni melee bu jëlee jigéen ak jigéen xale jigéen tey ni saytaanee ak seen feem yu bari am na noo xam ne foo xam ne bu leen fa jaaree rek dañuy yaakaar ni kii moo leen moom fekk demewul noonu waaw loolu nag dañ leen ci yee waajur ñoo leen ci war a yee ñoo leen ci war a yee ba ñu yeewu ndax soxna dañ koy fonk nag waaye du tax na ngay dal sa kaw waajur du tax nga bàyyi say waajur danga ko war a jàpp mu jàppale la ngeen jàppante ku ne jàpp sa waajur yi morom loolu laa nangu man damay nangu soo ma jàppee ma jàpp la nga jàpp ma jàpp say waajur nga jàpp samay waajur waaye du ma nangu di sëy ak yow di ngay toroxal samay waajur wala ngay sëy ak man may toroxal say waajur kenn ku ci ne bu ngeen xasee takkante rek ñaari respect yi dafa war a dugg respect dafa war a am nga jox ko respecté waajur xale bu jigéen bi respecté say waajur dund gi mën a neex waaye nag boo takkee soxna yaakaar ni moo la gën ngi sañse ba muy sañse ndax taar ba mu taaru ya muy takk yàlla bu mu la tane ya muy cabaxal nga yaakaar ni moo la gën déedéet bu la gënoon dañ ko muur gundi addil la yaay kilifaam war nga koo yiir war nga kaa yërëm war nga kaa dimbali nag ba xelam dal
waaye nag am na comportement yoo xam ne waroo koo nekkee ak moom ba nga xam ni tey day def comme mbalit rek. sa kilifa day des. nga xam ne xale yu góor yoo xam ne seen jabar dañ leen di jàppee comme rek lu kenn xamul daal. joxuñu leen benn cër. am na ñoo xam ne tàng nañ tàngaay boo xam ne xale yu góor yoo xam ne mais am jikko yu bon yoo xam ne kenn mënta seey ak ñoom. kon mbir mi fenn fi muy saxare moo bari. ñu dañuy fay rek dañuy yor suñu raakol di arrosé rek. léegi foo da ngay arrosé fee ba yaakaar ne ba ngay fay nga seen fee muy boy. inde bi fu ne lay waaw kon voilà kon yàlla nañu yàlla dimbali rek. ñu dégg ñu te dañuy topp. te yàlla may ñu tamit xel mu ñu mën a waxee ak ñoom. comme ñu la yàlla te teg ñuy wax. Mbathio dégg nga loolu. waaw am na solo Khady li mu wax sànq dafa am solo. parce que dañoo dugg ci point boo xam ne nii Khady sànq dafa dugg mooy am na soxna yoo xam ne ñoom tamit bu ñëwee sëyewuñ ñu leen war déedéet ndax da ngay gis tey ku sëy si ci biir kër soo ñëwee di xuloog sa jëkk si say njëkke yow yaa leen di tàppaas yow mi sëy si di leen tong du xuloog ñoom sa goro bu waxee nga wax dugg ta des fois sax da ngay gis koo xam ne dañoo sëy si kër di saaga goroom lu kenn sëñu ta def saaga goroom fii léegi nag bu fekkee da ngaa mel ne dëkk ak njëkke lu mel ne Mbathio man mën naa laa bàyyi nga def lu la neex man bu dee mën a part man sama diggante ak yow tooñ du ca am parce que man du ma tooñ te du ma toog ci ay fréquenté yoo xam ne nii ay tooñe wax yooyu dafay am man côté boobu moom yar naa fa sama bopp waaye ku ci mel ne ma toog tey ngay wax sama yaay yow ngay nekk ñëw ci kër gi ma lay bàyyi ngay dendale sama yaay wala ngay dépassé sama yaay sama jikko da nga koy jot dama la koy wan carrément su ma jógee dara du ma téye sama diggante ak yow te loolu tamit nañ ci bàyyi xel mooy xale yi ñëw di sëy si ci kër parce que sa goro war nga koo toppatoo def ko la ko war soo ko mënee def yaay def ko yaay soo ko mënee def xarit def ko xarit mais temps nag nga koy toroxal cëral ko di ko dendale waaw di ko toroxal ak di ko dendal am na yoo xam ne dañuy saaga naan bootaay rek bu ci jàll rek rafet waaw ba pare xam nga loolu fii lu fi jàll rek rafet mi ngi noonu xam nga loolu dafa jaaduwul jàllale ko naan lu fi jàll rafet yow kon kër gi yaa ko tas mi ngi noonu xam nga loolu jaaduwul waaw nga ñëw say ñi nga xam ne ni ñooy say njëkkee pour man war ngaa mën a xaritoog ñoom soo amee laamisoo ak ñoom mais waroo nekk ak say njëkkee di tongantoog ñoom di xuloo ak ñoom ak di xeex ak ñoom loolu doonul lu noonu war te yooyu yëpp yaa koy provoqué parce que des fois nga gis affaire bi bul la day tourné des fois nga gis koo xam ne nii dafay goro boo xam ne day ragal tokkil ko mais yow mii ñëw sëy si ci kër gi yow yow tàngaayu kër gi rek di turbale kër gi rek waaw di turbale koo xuloo kii tey xeex ak kee tey bu ëllëgee nga xuloowaat ak kee waaw léegi nag yow loolu nooy def ba say njëkke jox la cër Mbathio moom boppam jéeg bu ko ci wan la nga ko war a wan delloo la cër ba du nee naa man du ma xuloog jabaru mag du ma teesanteeg yow du ma waxanteeg yow du ma xeex ak yow mais su ma gisee sa comportement ma xam ne dangaa xamadi dangaa bokk ci xale yi léegi xamadi sañ wax lu la neex def man damay téye sama bopp ci yow waaw soo ko defee jàmm na ñooy parce que yow lu tuuti rek soo ko defee ñu ne defante naa magi jabaram defante naa ak ñoom lii waxante naa ak ñoom lii masha Allah Mbathio am na solo lool masha Allah émission bi am na solo Mbathio muy loo xam ne nii dañ ciy wax rek di ci wax ndax sëy du fi jóg jafe-jafe du jóg ñii def lu ñu war a def duñ fi jóg kon ñun ñuy waxe dañu ñaan yàgg fi di wax ak ñoom ñuy dégg waaw muy émission boo xam ne am na solo lool fii Siweul TV Mbathio nag yow nga andi woon fi si yu baax yoo xam ne xam naa war nga koy présenté ndax émission bi mi ngi waaj a jeex doyaluñu nag waaw waxtaan bi neex waaw dañuy laal di dem ak a ñëw rek ndax dañuy ñaan yàlla mu jëm kanam Siweul moom dañoo bëgg muy siiw rek waaw foo xam ne lu siiw yegg na fa rek yàlla na fa yegg te ñu ànd koog ñoom barke Sëñ Tuubaa kon yu baax yi nga ni lañ bëgg nga tegal ñu ko rek ñu dégg waaw tan soxna tey macha allah tey dama leen indiloon mbante ndax kenn gis nañ ne jamono siburu la waaw mbante nekk loo xam ne nii lu am solo la ma tegaat ci tey bisaab gis nañ ne temps yi nit ñi dañoo nekk ci wànnent waa di façon kii tuufaay bu nekk ñu ngi koy jënd sonn te dañoo xamul ne faju olof yi am na lu gën a yomb ngay dem jënd ji boo jëndee sa bisaab bu xonq nga jël ci lu mat ñetti xob wala ñeenti xob nga def ko ci kaas def ci tuuti ndox bàyyi ko ba mu yàbbi sooy tëdd nga tuufoo ko soo xëyee yàlla mën na laa dimbale bu dee bët yi tappaloo nga amoon wala bët yu xonq yàlla mën na laa dimbale say bët day weex tàll waaw bisaab waaw mooy profité waale même boo wànneenul sax soo gisee sa ndoxu couleur bët gis nga ko mi ngi changé defal bisaab boobu nga koy faral di ko tuufoo boo ko defee yàlla da lay def ndoxu bët bu leer bu rafet ngay am waaw bisaab bu xonq macha allah te jamono bii ñi dañoo nekk ci jamono wànnent maanaam koo gis merci beaucoup koo gis ma nga tapp ay bëtam wala mu takk ay weeram ak yooyu waaw beneen bi deuxième bi ñu ñëw ci mbante waaw moom tamit si bruit fan yi nawet la sonal na nit ñi macha allah mbante bi tamit nga jël ko di ko jamb ko moom àgg
nga ciy naan soo mënee kaas suba koos ngoon léegi bu fekkee ne yow sibiri bi daf la sonal nga koy sangoo nga jël ndox moom nga jamb soo ci naanee nga sangu ci bu fekkee ne da nga am faral am bopp buy metti nga jël ci loo xam ne dina mën a wër sa bopp nga jël benn fulaar waaw nga takk ko mettitu bopp bi douleur bi noonu du koy xëcce waaw ñu bàyyi ko xel mu nekk lu am solo loo xam ne nii au lieu que ñu dem di jëggaani jënd ay yoo xam ne nii xamuñu faju olof yaa ngi fi comme ni ñu koy waxee chaque jour chaque dimanche dañuy indi dara tegal leen ko ci taabal gi jox ko askan wi ñu jariñoo ko Mbathio macha allah dimanche li nga andi am na solo loo ma sa andi am na solo nag waaye lii ci raw ndax santé la kon alhamdulilah ñu ngi lay sant bu baax si émission bi nga xam ne mooy penc mi nag pencum ñëpp la lépp ñëpp la lu nekk ne ngi ci kenn ku ci ne am nga si wàll si bu lay neex am nga si wàll ci nga def loo war a def dégg ko muy loo war a bàyyi am nga si wàll nga def lu baax ñu wax ko nga kontaan kon yàlla na fi penc mi sax yàgg koo dox ànd kook waa penc mi ndax penc dafa yaatu penc ñëpp a ngi si biir kon masha Allah kontaan naa lool si bokk gi ma bokk ak yéen plateau bi di leen ñaanal bu baax di wax nag ngeen tàggoo Khady Fall jërëjëf temps bi jeex na doyaluñu nag waaye dëgg la Mbathio ma profité rek dafa indi lu am solo bisaab bu xonq ak mbante bi moom mbante bi ci laa ñëw parce que mbante moom wax dëgg yàlla man dama koo jàpp xam nga nit ku nekk di nga am benn garab boo xamante ne bi dana am lu mu def si yow mbante laa la xaritoo nañ laa takka danay xarit maanaam macha allah am na lu mu def si man parce que dañu amoon benn douleur ñu xamal ñu ne mbante bi boo ko jëlee su fekkee tooke la loolu mën naa wàcc nit ñu ko waxee woon ñu koy jëfandikoo loolu ba macha allah tooke bi xam nañ ne tooke la woon waaye wàcc na macha allah muy mbante moom moo tax ma takkanteeg moom xarit daal mu doon lu am solo tan soxna maa ngi lay jaajëfal di la dalalaat di la wax ne penc mi sa penc la yaa ko moom ñun say doom lañ liñ doon wax yaa ñu ko gën a xam yaa ñu ko gën a maîtriser ndax li may wax rek yéen a ngi ci terrain bi ñun ñoo ngi ci tribune bi demaguñ fenn xamaguñ la xew xañ na dañoo gis ni ngeen di doxee rek moo tax ñu am sañ-sañu toog di ci wax kon macha allah Mbathio yow it maa ngi lay jaajëfal di la wax ne tan soxna ngoogu dinaa lay namm nag waaye nag yàlla baax na di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñooñu doon seetaan ci Siweul TV di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu Njóoba caméra woman bi ak Fallou mi nga xam ne moo fi nekkoon di ko jàppale Fallou Seck ak sëñ Mbacke Dieng mi nekkoon ci réseau bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte bu baax a baax àndoon ak yéen plateau bi. macha allah am na solo Mbathio. waaw macha allah tan soxna. comme ni ko Khady waxee rek. kon ñu ngi leen dalalaat. te xam ne yow yaay kilifa gi. ñu ngi ci sa ginnaaw. macha allah ñu ngi ci sa ginnaaw ñun say doom la ñoo ngi boot ci sa ginnaaw daal. waaw ñu ngi sàkku ci sa xam-xam tamit macha allah Khady yow tamit di am kontaan te loolu ndax depuis li ñu ànd yëpp macha allah dara ñaawul lépp rafet te loolu day gën a continuer macha allah xol yi mi ngi gis saa su ne. waaw waa kay di nuyuwaat ñi nga xam ne nii comme ni ma koy waxee ñu ngi safoo siiwal. di ko bàyyi xel ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen jaajëfal ndax nit ku nekk dagg sa yitte yàlla xam na ne bu may ñëw nit ñi dañ ma doon woo di ma laaj heure ñu bëri pour teewlu nga xam ne ñun ñu ngi ñuy bàyyi xel waaye ñooñu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ni macha allah comme duñ koy defee rek ñoo leen gën a bëgg ñoo leen gën a safoo tey jii nag may sama benn mag Khady benn Camara dëkk Wakaam Dakar mooy def anniversaire dama bëgg ngeen ñaanal ko yàlla jubóole ko borom këram mooy ko njaboot gu barkeel mu koy feeta at yu bëree bëri mu nekk sama mag bu baax ay doomi baay lañ mais dafa bëgg ay rakam macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waa di nuyu suñ caméraman yi ñaawul yi Njóoba sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu di nuyuwaat ñëpp daal di leen wax ne kontaan nañ macha allah penc maa ngi noonu seen penc la. macha allah xale yi kontaan naa bu baax a baax fii ci Siweul ci penc mi ma ànd koog nag samay doom yi yaru macha allah yu neex a àndal nag ñu xam seen bopp may wax nag ni rek sant yàlla rek bu baax na ma ko defoon di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di delluwaat rek di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne nag ba may commencé waroon na maa ñaanal way dawlu yi ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi ñaanal ñi dugg ci kaso yi ñoom ñëpp ku ne teggi la sa nattu ñi ni ci hôpital yi yàlla yëkkati leen ñi ci kaso yi yàlla génn leen ñi jiitu tamit suñu borom yërëm leen waaye nag xel day fatu ba pare bu ma defee loolu ba pare may tàggu nag ñëpp di tàggu nag sëñ Mbacke suñu kilifa sama cameraman bu rafet bi cameraman bu naas bi maa ngi ko ziar di Njóoba di ziar Baye Mbène sëñ Fallou
di wax rek yàlla nañu sédd ca la sëñ Fallou waxoon Fallou yi rek moom yaakaar naa Fallou yëpp seen xel dal na nee na mënul Fallou mu nekk mu waaye Fallou mu nekk rek moom yaayam ak baayam maa garanté macha allah kon loolu moom yàlla na ko yàlla def te ngeen boole ñu si nag te ngeen boole ñu si ma leen di nuyu bu baax nag yéen waa Touba gépp di nuyu nag àdduna bi yëpp di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi safoo siiwal nag di lu am solo loo xam ne yaakaar naa ku ko capté rek foog naa doo déplacé ndax lu am solo rek moo fi nekk lu am solo lañ fiy wax ndax li nekk ci réew mi nekk ci dëkk yi nekk ci kër yi moom la ñuy waxee te lépp lu ñuy dox ci siiwal ci ndigal lañ koy teg muy ndigalu Serigne Touba ndax ay murit lañ te ci murit la ñuy dee ci murit la ñuy judd ci la ñuy dee Serigne Touba la ñu am moom la ñu yaakaar moom la ñuy liggéeyal kon nag télé bii di siiwal yàlla na ci borom Touba jàpp lépp lu mas a siiw ci àdduna ci lu baax yàlla na ci siiwal gën a kawe te yàlla nañ ko ànd ak ñoom kon nuyu naa leen bu baax siyaar leen jaajëfal leen di nuyu na sama waa kër bu baax nuyu sama borom kër bu baax bi sëñ Omar Lo bu baax di nuyu sama wujjee ca kër ga man dama am ay wujj yu baax a baax yoo xam ne nii sonaluñu ma xataluñu ma kii sama mag la kii sama doom la Xadi Gay lu mu am may ma lu mu xam baax ma macha allah loolu kenn man rek maa ko am sama aawo bu toggee lu ma bëggul sax ba liggéey du ko togg buy dem mas damay laaj lu may togg tey njiitul kër ga ma dem ñaanalem kon man macha allah am naa lu rëy may nuyu sama yaay ji ci kër ga di ko ñaanal di nuyu sama njaboot yi sama njabooti wu jeeg sama ñëpp maa ngi leen di nuyu waa koñ ba yëpp di nuyu waa Touba gépp di wax nag ba dimanche ak jàmm ak salaam fii ci siiwal lu ngeen bëgg mu siiw ci lu baax rek seet si leen ñu siiwal ñoo ngi siiwal di leen xaar macha allah. mënti nekk ci àdduna wërngal këpp taamul siiwal point